bu fekkee ni abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñoo xam yéen ci Woussone Sène bu Nourou TV di leen baal xaq ci weeru tey TV ñoo xam dañ ñu ko waaj a génn ndax amaana tey bu weer yi feeñee amaana bu subaa jàmm bokk ndax guddi gi mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñeent ga amaana bu xëyee suba bu weer yi feeñee dinañu woy kon ñu profité aussi di leen baal xaq di leen baal yàlla nañu yàlla boole jéggal te tamit lépp luñ jaamu yàlla lépp luñ woor moo xam ñu julli wala ñu ñaan lépp luñ def ci lu baax rek yàlla nañu ko yàlla nangu ci saay ak ci baatin te kàttan nañu te dëgg nañu sa musal ñu ci mboolem xeetu lor yi te tamit may ñu wér ak wér gi ak gudd fan lool te ànd ak wér te mën koo tee ay at yu bari ari te at mu ne dàqal ñu at ma jàll at mu teew rek dàqal ñu at ma jàll yàlla defal ñu ànd ak wér ak tawféex ak kàttan ak wérle ak wërsëg ak xaay ak ku nekk lépp loo bëgg rek yal na la ko yàlla mataleel say bëgg-bëgg yal na la ko yàlla mataleel rek mataleel la te lépp loo xamante ne rek ñaan nga ko yàlla doon seen njiglaay ak lépp loo xam ñaan nañ ko si tamit yàlla doon seen njiglaay kon ñaari ñaan la foofu affaire rek te di leen baal ak tey nag moom naa fi léegi nag moo nekk lañ julli woon sa guddi gu njëkk ga boo xoolee si ginnaaw nag vidéo bi dinaa si wut ba si description bi dinaa si defal leen boo cliquer rek di nga dem si guddi googu noonu waaye dinaa leen si jaaratal ba nga xam ko rek waaye boo bëggee xam yéen njëriñ yi ak yéen nga nii faaw nga di cliquer si lien bi ñuy def si description bi boo ko cliquer incha allahu rabbi di mooy lien bi nga xamante ne dañ ci bind dafa lañ si ay fenêtre yoo xam mooy waral ne mooy lien bi bu cliquer rek da nga yóbbu si vidéo bi nga xam defal nañ ko si ñu ne guddi googu muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñeent ko si julli fukki rakka bu ci ne Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñaari yoon ku yaay kaafiruun ñaari yoon Ixlaas ñaari yoon nee na te yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yëpp yu njëkk ak yu mujj kon yemale foofu vidéo bi ban beneen jotaay incha allah rabbi ñu leen santaat bu baax a baax di leen gërëmaat bu baax a baax jërë ngeen jëf. bu fekkee ni abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi.